bismillahi irrahmani irrahim na fas yéene wéyal liggéey bi ci leeral gi ñu doon leeral ci wax wolof dund téer bi ñu bindoon ci dund ak jaar-jaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu fas yéene wéyal fañ ci yemoon. bismillahi ba mu jegee am ñeent fukki at la tàmbuli di def ba mu jegee am ñeent fukki at la tàmbuli di def bu weeru ramadaan muy koor ñëwee mu defarloo soxna Xadija suusal dem ci xunti mu ñu naa alxiraa. xunti mooy ab xóot bu nekk ci doj nekk fa di jaamu ak a xalaat ak a wéet. yàlla àtte ba mu matalee ñeent fukki at te ñeent fukki at ca lañu daan yónnee yónnente ya alayhim salaatu wassalaamu ala alihim ba ñu tollee ci guddig ñaar fukkeel ga ak benn mbaa ñett di guddig altine ci weeru koor ci la ko sayyidina jibril sallallahu alayhi wa ala alihi dikkal ne ko baxda a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim iqra moo di jàngal mu ne ko maa ana bi qaari wala lastu bi qaari in moo di mësumaa jàng ndax moom yàlla da koo sol mu naj ko ba mu xaw a sonn mu bàyyi ko waxaat ko moom it mu waxaat ko la ma ko waxoon mu najati ko ba mu sonnati mu bàyyeeti ko waxaataat ko moom it mu waxati ko la ma ko waxoon. yoonu ñetteel wa ca la ko door a wax iqra bismi rabbika alladi xalaqal insaana min xalaq iqra wa rabbukal akram. mu jóge fa ñëw këram di lox wax ko soxna Xadija mu defal ko ne ko yow lu baax rek lay dal mu defal ko ne ko yow lu baax rek lay dal ànd ak moom ba ca Waraqatu ibnu Nawfal ne ko déglul li muy wax mu leeral mbiram Waraqatu mu ne ko Waraqatu ne ko yow de mbóot ma daan dikkal Muusa moo la dikkal maanaa sayyidina Jibril ne ko waroon naa fekk bu la sa nit ñi di génne mu ne ko kon daañu ma génne mu ne ko waaw li ngay andi kenn mësu koo andi lu may ñu noonu ko ne ko waaye ba ma ko fekke woon dinaa la ndimbal lu dëgër ñu teg ci ab diir rek Waraqatu faatu. ñu teg ci ab diir wax yu gi ko daan dikkal taxaw ab diir mu metti woon ko lool yéefar yi di ko ñaawal naan ko woo yàllaam ji da koo bàyyi mere ko. am bis muy dox sayyidina Jibril feeñu ko nekk ci diggante kaw ak suuf ne ko mën a Jibril yow yónnente bi yàlla dëgg nga. mu tiit gaaw dem ci kër ga di lox naan sàng leen ma daffiruni yaa ayyuhal muddaffir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wàcc. mu naan zammiluni yaa ayyuhal muzzammil wàcc. wax yu gi taxawatul ba ne alxuraan ji mate ci diirub ñaar fukki at ak yett Màkka fukki at Madina. iqra moo ci njëkk a wàcc yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamma moo ci mujj a wàcc ci aaya. suuratu nasr ida jaa nasrullah moo ci mujj a wàcc ci saar. xam na it yetti xat yoo xam ne woote gi ci suuf la ko daan def ñu daan daje kër al arqam ibnu abil arqam ba ni ko yàlla ne wa anzir ashiratak al aqrabin ak fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin mooy waaral xuppal ñi la gën a jege leeralal woote bi te bul ci faale ñiy bokkaale mu daal di koy defa noona sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. sayyiduna abu bakr as-siddiq aw turam dëgg di abdullahi ibnu usman abi quxaafa at-taymi teel a jébbalu lool. sayyiduna aliyun ibnu abi taalib waxi noppi ba muy am juróom-ñetti xat la jébbalu nee ñu ndax baayam da ko féetale woon ku tedd ka mu yore ko. soxna Xadija it noonu ñett ñii moom dañuy wuute ba xam kan moo ci njëkk a jébbalu. gannaaw ba sayyiduna Zaydun ibnu xaarisata topp ca waaye sayyiduna Usmaan ibnu Affaan waaye sayyiduna Usmaan ibnu Affaan dun nuurayni ak sayyiduna Talhatu ibnu Ubaydillah ak sayyiduna Saadu ibnu Abi Waqqaas radiyallahu anhum ajmahin ñii ñoom ci sayyiduna Abu Bakr la seenu islaam jaare moo tax ba ñu jébbalu ña ca topp ca
sayidna Omar ibnul Xattaab moo leen ñeen fukkeel. ñetti fan la ko sayidna Xamsatu jiitoo, fekk yéefar ya di leen bunduxatal ak a mettital mettit yooyu mënee su koo misaal, di leen doyadil ba ci ku tedd ka sax. waaye ba ñaar ñee jébbaloo mu sayidna Xamsa ak sayidna Omar radiyallahu anhuma la yéefar ya ragal wàññi mettital ya, waaye taxul ñu weddi mbaa ñu dàcc. ku tedd ka daan leen dénk muñ ak di leen leeral ne ña leen jiitu daanañ jël ab si mooy li ñuy dagge xaaj ci jëmmi kenn ñaari xaaj te du tax mu dellu ginnaaw, ne leen lii muy diina ji dana tas ci àdduna bépp, bu leen yàkkamti. mujj yabal ñenn ña ñu dem alxabasa Éthiopie, ne leen buur ba fa nekk deesul tooñ kenn fa moom. am ñu fa dem rawale ji seen diine. sayidna Usmaan ak soxnaam soxna Ruqayatu di doomi ku tedd ka ñoo njëkk gàddaay dem alxabasa. ginnaaw ba ñu dellu si ngir jàppoon ne yëf ya dal na, ndekete daa yokk. ñu gàddaayeti delluwaat alxabasa. yéefare mujj leen bàndoone ber leen bañ a seq ak ñoom lenn yetti at ba ci atum fukkeel ma ñu door koo bàyyi. Abu Taalib mi ko daan aar ak soxna Xadija daal di faatu rawante yetti fan rek. mu tiis ca ku tedd ko lool, ñu tudde at ma xaamal xusn, atum njàqare. mu daal di dem ak Taif ngir ñu man koo fat. ba mu leen leeralee mbiram ñu far doyadil ko weddi ko lool, boole ko gone ya ak dof ya ñu di ko yuuxoo ak sànni ay doj ba tànk ya di nàcc. malaaka mi yàlla dénk doj yi dikkal ko ne ko yàlla ne ma diglu sa ndigal, bu la neexee ma jël ñaari doj yu mag yii këpp leen ñu dee ñoom waa Taif. mu ne ko bàyyi leen, dañoo xamul rek, te maa ngi yaakaar ay sët ak i doom yu bàyyikoo ci ñoom ñuy gëm yàlla te duñ ko bokkaale. ginnaaw ba ca la ko waa Madina dégg, ñëw mu leeral leen wooteem, laaj leen ba xam danañ ko mën a jàppale fat ko. ñu nangul ko loola, ne ko ñëwal yaag ñi nga àndal. mu digal saxaaba ya ku mën a dem Madina mu gaaw dem ngir rawale ji diineem. moom mu ànd ak sayidna Abu Bakar. ginnaaw ba ko yéefar yi bëggee rey, far yàlla musal ko. ñu làqatu ci xunti mu tudd jabalu Sawr. yéefar ya topp ko ba agsi, far gis fa jargoñ lënd fa petax nen fa. ñu ne nekkul fii, daldi wàññi ko. sayidna Abu Bakar tiitoon lool, naan ko daañu gis mu ne ko yàlla ànd ak noonu. sayidna Abu Bakar tiitoon lool, naan ko daañu ñu gis mu ne ko yàlla ànd ak noonu. ginnaaw ñetti fan lañu génn dem Madina. mooy toj wa dañ fa am ñetti fan doo génn dem Madina. mi ngi agsi Madina bisub altine. ba mu agsee ba tabax lu jàkkaam ja, mbokkale ña gàddaay jóge Màkka ñu leen di wax al muhaajiruun, mu mbokkale leen ak waa Madina ñu leen di wax al ansaar. ne waa al ansaar ku ne na jël kenn ci waa muhaajiruun def ko ne mbokkam moom mbokkal lépp, ñu defee ko noona. ginnaaw bañ ñëwee Madina te nañu am jàmm di fesal seen diine te kenn du leen gàllankoor. yàlla digal ko mu xeex ak képp ko bañ a dugg ci diineem te jàppalum njàmbaram, xanaa di ko xeex mbaa mu koy fexeel. xare yi daal di tàmbali, mat 20 xare ak juróom, mel ne Badar ak Uhud ak al Ahzab ak Xunayn ak al Muraysiya ak Fathu Makkata ak Tabuk ak yi ci des. moo daan jiite yenn sax, am yoo xam ne da daan yónnee rek, yooya mat nañ 50. daan lijjanti mbir nit ña, di jiite xare ya di ko palan, di ilimaan ja, di maslaak yahud ya mu fekk Madina te gàllankooruñu ko ci dara. maandu lool, nit daana ko jéem a rey far yàlla aar ko ba mu jekk kooka ba mën a fayu daal koy baal. di ko bari jàmm, ñépp ñeme ko, waaye muy ko mat sëkk yit. ndigalul yàlla du ci xool dara ba koy bañ a def. niki santaane yi, ba noon na soxna Faatimatu sama doom sax bu sàccoon ma daggub loxoom. di ko maandu lool, du parparloo mukk ci lenn, du xeeb kenn ngiruk ñàkk mbaa askan wu suufe.
daana ko tere saxaaba ya it daana ko tere saxaaba yi it di leen wax ne ku weex mbaa ku xonq du gëne ku ñuul ci dara lu dul ragal yàlla rek. di leen wax ne yàlla seeni xol lay xool ak seeni jëf waaye seeni yaram mbaa seeni melo yitteelu ko. rafet ba ko gis bëgg ko, wegu it ba deesu ko yeb, fonk gët muy laj toloon lool. mbedd mu jaar sax boo fay jaar xam ne jaar na fa ngir fonk gët. neex xet lool ba am na soxna su ne aw ñaqam moo gën a neex misk ak xet. kuy wax lu am solo baa mu ko yetti yoon. ay waxam set lool mu koy bennal. tabe lool ba daan maye aw xuru fees dell akuk jur ba daan maye aw xuru fees dell akuk jur. daawul sikkal aw ñam bu bëggee lekk bëggul bàyyi. daawul taamu ak col lu mu am sol. daan toroxlu buy lekk toogeen wu teggiinu lay tooge. daan séddale alal ya ak di joxe ñam yu neex yi ak di joxe ñam yu neex. di am lu mat yetti fan cin du tàkk ci këram di am lu mat ñetti fan cin du tàkk këram ndax ndox ak tàndarma rek la ñuy dunde. doon ko ay soxnaam miin ñeme ko waaye wekk ko lool gëm ko it. sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa durriyatihi wa azwajihi wa qadimihi kullama dakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. di taxaw ci yittey nit ñi ak waa këram ak i dëkkandoom ak i mbokkam te yàlla tax, te dara du ci dox diggam ak boroomam. bu déggee ak noddu day mel ni xamatul kenn ba muy julli ba noppi. ay xar baaxam mënee su koo lim. xar na weer wi ñaari xaaj nit ñi gis. xar na weer wi ñaari xaaj nit ñi gis. jox na kenn aw yat ne ko xeex ci mu soppali ko jaasi. jox na kenn ab bant ci guddi mu far di leeral mel ni ab làmp. waxloo na am mbët daana bari ñam wu néew ba ñu bari lekk ca mu des. baaraamam ya ndox doon na ca balle di sotti ko. ni muy gisee li ci kanamam noonu lay gisee la ca gannaawam ak yeneen sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam. mel ne rañaan gi mu defoon war ci alburaq jóge màkka ci guddi gi dem albaytul maqdis jiit fa yonente ya alayhimu salaatu wasalaam te ñu ko daan doxub weer muy weer lañ ko daan dox. ak na mu fa jógee ba dem ca kaw juróom-ñaareelu asamaaw ba gis fa boroomam mu wax ak moom la mu wax ak moom jox ko fa julli juróom mu dellu si lépp ci genn guddi gi ak làqoom sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam. mi ngi làqu yooru altine fukki fan ak ñaar ci gàmmu atum mooy ci weeru gàmmu atum fukkeel ma ak benn ca ba mu ñëwee Madina. ñu waajal ko jullee ko. mag ñi jullee dem muy góor ñi, jigéen ñi ak gone yi tege ca, waaye kenn jiitewu leen. ñu denc ko ci néegam ba mu làqoo. ñu waajale ko fa ñu denc ko ci néeg ba mu làqoo ñu waajale ko fa ci néeg bu fi lañ ko waajal denc ko fa mu doon néegu soxna Aïcha radiyallahu anha. denc ko ci guddik àllarba ga ngir lijjanti gi ñu doon lijjanti ku ko war a wuutu doon xalifaam ba ñu mujj juboo ci sayyiduna Abu Bakr radiyallahu anhu. muy tiis wuy defal jullit bu am aw tiis. noo ngi taxawlu fii taqabbalallahu minna bi qabulin xasrin wa afa anna wa xaafaana fi daarayni bi xormati wa bi jaahi nabiyina wa xabibina wa sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ya rabbana salli salatan lam yura nadiruha wa mithluha laysat tura min alxalaiqi ala man fuddila ala jamihihim man fadala maa salamin la yura wa lam yura min alwara ala alladi qad shuyira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. foofu la liñ bindoon ci dund ak jaar-jaar yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yem ci tënk. ñu ngi noppi ci tisbaari altine di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak benn di am tasin ci gàddaay ga
tolloog fukk fan ak juróom-ñaar ci augustus muy août ci atum 2020 ci ati jant bi muy 2020. alhamdulillahi lasi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.